jëf lañ jàngaloon. nee na moom sëñ bi jëf rek moo leen jàngaloon. te jëf ji nga xam ne moom lañu jàngal. sëñ bi nee na ci jëf yi nga xam ne moom la fi moo Baye Fall jàngal. toog na fii moom fii moom dafa wax ne. nee na si moo Baye Fall toog na fii moom wax ni. maam Cheikh Ibrahima Fall. maam Cheikh Ibrahima Fall. jëf lañu tànnal. jëf lañu tànnal. sëñ Fall yaara sëñ la Fall waaw ñu ngi siyaare bu baax ñu ngi siyaare bu baax. maam Cheikh Ibrahima Fall. maam Cheikh Ibrahima Fall. jëf lañu tànnal. jëf lañu tànnal. te nee na la ñu tànnal ci jëf yi. te nee na la ñu tànnal ci jëf ji. mooy li gën ci jëf yi. mooy li gën ci jëf ji. ndax nee na maam Cheikh Fall bi mu yëree àdduna. ndax nee na maam Cheikh Fall ba mu yëree àddina. xool xeeti baax yëpp. xool xeeti baax yëpp. mu xool ne yaara ci gën. mu xam ne yaari ci gën. bi si jiitu. mooy kalimatu laa ilaaha illallah. mooy kalimatu laa ilaaha illallah Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. mu féetewoo loola. loolu ay wax la. nee na loolu ay wax la. nee na mbooleem waxit looloo ci gën. nee na mbooleem waxit looloo ci gën. mbooleem wax yëpp. nee na mbooleem wax yëpp. nee na laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah moo ci gën. nee na laa ilaaha illallah Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. na alxuraan ba mu jeex. nee na alxuraan ba mu jeex. baat boobu rek. moom la bëgg a jàngale. moom la bëgg a saxalit. moom la bëgg a saxalit. kon wax yëpp booboo ci gën. nee kon wax yëpp kon booboo ci gën. nee na mu wër jëf yi. nee na moo wër jëf yi. bi mu wëree jëf yi. moo wëree jëf yi. mu xool jëf yëpp. jëfal yàlla gën ci. jëfal yàlla gën ci. nee na bi mu xoolee jëfal yàlla it. ba mu xoolee jëfal yàlla it. mu xool mboolem jëfal yàlla it. mu xool mboolem jëfal yàlla yëpp. ba ci gën. gën cee gaaw. gën cee gaaw. muy joxe aw ñam. moo joxe aw ñam. mu féetewoo ko. kon maam Cheikh Ibrahima ci loolu la nekk. nee na kon maam Cheikh Ibrahima ci loolu la nekk. ci la nekkal njabootam it nag. ci la nekk ci njabootam. ci liggéey ci la yar njabootam gépp nag. nee na liggéey it ci la yar njabootam gépp. léegi naa sax amu fi wax naan Baye Fall dañuy wër di yalwaan di togg ay ndogu. nee na am na sax ñu wax naan Baye Fall dañuy wër di yalwaan di togg ay ndogu. yalwaan sax ayut. si mi nee na yalwaan da ayut. ndax yàlla moo ne saraxe leen. kon Baye Fall bi moom. day gàttalu jëfi yàlla. jëfi yàlla rek. ndax yàlla la mu fonk ba def leen ko. ndax yàlla la mu fonk ba def leen ko. soo mu ko nangu. kon ña koy def fu ñu jëm. nee na kon ñoo koy joxe kon ñoom fu ñu jëm duñ ko am sax. waaye nag jëf jii nag. waaye nag jëf jii nag. ku ko gis. xam ne du jëfi yalwaan. jëfi yalwaan de waaw. boo wëree ndogu yi nga xam ne njabootu maam Cheikh Fall dañ koy toggal sëñ Bamba te yàlla tax. nee na soo wëree njabootu maam Cheikh Fall gi toggal sëñ Bamba ay ndogu te yàlla tax. boo ko xoolee. bis bi yàlla sàkk. ndog yi Baye Fall yi togg. romb na téeméeri million. boo dajalee ndog njabootu maam Cheikh Fall gépp laa xam. boo dajalee njabootu maam Cheikh Fall gépp nag la wax. bu mu neex nga mathématicien bu mu neex nga dem évaluer ko. nee na métti bu mu neex bu ne nga dem seet loolee ba xam. waxi sànni noonu kenn ku nekk dugal kër njabootu maam Cheikh Fall yëpp. nee na métti bu mu neex boo yeboo nga dem kër maam Cheikh Fall lépp seet lépp mënu nga am sax. waaw nga dugg ci rek. waaw si mi neen dugg sax waaye sax mënu koo xam. nga dem nga calculer. nee nga dem calculer. def sa mathématique. nga wàcce ko. ëpp na 100 millions par bis. nee na ëpp na 100 millions par bis. loolu kenn saraxewu ko. 100 millions par bis. sarax sax ku ñu dem lañ koy jox. màgg sax du ko saraxe. dafa am loo xam ne si moom mooy Cissé. waaw. moo tax li may wax waa jamono laay waxal. sëñ bi neen waa jamono laay waxal. sëñ bi neen waa jamono lay waxal. ndax nun dañ fay nekkal maam Cheikh Ibra. dañ fa nekk maam Cheikh Fall. te maam Cheikh Ibra nekkoon ci lu wér. te maam Cheikh Fall nekkoon ci lu wér. nekkoon ci lu wóor. bëri na te ñu ngi fi naw ci wàllu yàlla maam Cheikh Fall lañ am moo leen ko sédd. nee na bari na ñu bari loo xam ne ñu ngi leen naw ci wàllu yàlla. lañu am maam Cheikh Fall moo leen ko sédd. cër bañ am ci yàlla. ànd ak seen mbooloo. di ci yëngatu. boo ci génnee maam Cheikh Fall mu jeex tàkk. nee na loola boo ci génnee maam Cheikh Fall da jeex tàkk. dañu warmal maam Cheikh Ibra te yàlla tax. sëñ bi nee na kon nañu warmal maam Cheikh Fall kon yàlla tax. nañ ko warmal nag. ndax ay yëf yu bari. ndax ay yëf yu bari. benn dafa jaboot. nee maam Cheikh Fall daa jaboot. ni ñëpp jaboote. te nit loo wax ci waajuram da koy métti. te nit ki loo wax ci waajuram da koy métti. boo doon lim tuwaar fakal la ci Sénégal kenn ëpp ko fi ay sët. nee na tuwaar fakal la boo doon lim Sénégal kenn ëpp ko fi ay sët. boo doon lim li mu defal yàlla Sénégal kenn defalu ko yàlla. nee na boo doon wër Sénégal gii mbaa ci àdduna li mu defal yàlla kenn defalu ko yàlla. turu suñu borom yi muy kalimatu laa ilaaha illallaah fa mu ko yóbbu kenn yóbbu ko fa. nee turu suñu borom bi muy kalimatu laa ilaaha illallaah. ba diine lislaam wàccee léegi nag laa wax.
fa mu ko yóbbu ci yàlla fa mu ko yóbbu kenn yóbbu ko fa. waxuma Sénégal la ba diine l'islam wàccee léegi. nee diine l'islam wàccee ba léegi nag. foog maam Seydou Fall yóbbu. foog maam Seydou Fall yóbbu. ak lim ci liggéey. ak lim ci liggéey. li jabaram di liggéey. li jabaram liggéey. talaata ju nekk maanaam ba wóor Sénégal gépp ak Sénégal ñi ngi fi yëkkati kalimatu laa ilaaha illa gii. nee ba wóor Sénégal mbaa ngi àddina bii kalimatu laa ilaaha illa ñu ngi ko yëkkati kenn yëkkati ko fi. nañ ko warmal ngir loolu. nee na nañ ko warmal ngir loolu. bu dul loolu it. sëñ bi nee na bu dul loolu itam. warmal ko ngir mbooloo mi ànd ak moom ngir yàlla. nañ ko warmaale mbooloo mi ànd ak moom ngir yàlla. waaye nag man li may waxal mooy ñi jiite réew mi laay waxal léegi ñi jiite réew mi laay waxal. sëñ bi nag nee na léegi moom. waaw jiite réew mi nag lay wax ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi nag léegi lay wax. jàmm ji sax ci réew mi dañu warmal Cheikh Ibrahima. nee na su bëggee jàmm sax ci réew mi. waaw nañu warmal Cheikh Ibrahima. ndax boromu njaboot kenn dëkk di ko tooñ. nee borom ak njaboot kenn dëkk di ko tooñ. moom bu fayul. nee na moom fayu itam. bu njaboot gi fayu du ko yëg. bu njaboot gi fayu kat moom du ko yëg. kon nag nañuy wax jàmm ci maam Cheikh Ibra. nee na kon nañuy wax jàmm ci am Cheikh Ibra. ci njabootam. ku ko mënul nga maanu ci moom. ku mënul nga maanu ci moom. ci daal eggalal na li nga bëggoon wax da sëñ Mor Mbaye si da ko waxoon. waaye yelwaan bi ñuy wax. waaw te boo demee da nga seen jëbu liggéey baa ngi nii. yelwaan sëñ Abdou Lahad Fall ngi nii ak mboolem samay rak sëñ Mbaye Diouf mu sëñ Moussa Diouf Colobane maa lay sant ci liggéey bi nga andi ndax bi nga wax ba noppi may soog a wax waaye ñu ngi sant bu baax jëf ji nga andi doo ko jëppal sëriñ bi tàbbal nañ ko ci liggéey bi na seen xel dal bu baax bu ngeen bëgg jëf egg dina fi àgg maa ngi sant nag mbooleem koo xam ne dañoo seq liggéey bi dama jox la cin ñuy ànd di ko liggéey. sëñ bi nee na mi ngi sant nag mboolem ñi nga xam ne da leen joxoon cin ñu ànd di liggéey bi ak mboolem bi ñu ñëw ci ndog yi ak mboolem ñëw ci ndog yi fu waay mën a bàyyi koo rek ñu lay sant sëñ baa ngi leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal ci suñu njaboot Cheikh Modou Lay Fall gépp suñu jur ci Cheikh Fall gépp eggaleel nag loolu sëñ Mor Mbaye sëñ Mor Mbaye Cissé ma nga àjjana sëñ Abdoulaye Fall nga àjjana maa nag sëñ Mor Abdoulaye Fall dem sëñ Mor Mbaye Cissé sëñ Mor Mbaye Cissé di wax naa sëñ Mor Abdoulaye Fall ba parce que na ko Modou mu ne ko Fall mu ne ko ñaan naa sëñ Bamba xaalis jëblu ci Baye Fall yi ndax man xam naa ne sëñ Bamba li mu bëgg Baye Fall yee koy def loolu sëñ Mor Mbaye Cissé moo ko sëñ Abdoulaye Fall sëñ Abdoulaye Fall nga àjjana sëñ Mor Mbaye Cissé nga àjjana ma fekk loolu waaw Cheikh na nag ab jant la lu ko waay wax mu yóbbaale la ak noo ko waxee mu yóbbaale la fayul gëstuwul Cheikh bi géej la lépp moo ko yóbbu ku wax lu baax ci moom am lu baax ku wax lu leneen ci moom la ko saafara ngi taxaw ca doon doomu aadama bàyyi mu ñaa njareen nee na kër sëñ bi suuf si day saafara suuf si day yàqe bàyyi mu ñaa njaree ko wax nee na kër sëñ bi suuf si day saafara suuf si day yàqe soo fa dikkee ci kër sëñ bi sol sa doo sa tànki neen ngir barkeelu da nga barkeelu rag ñu ne si am sàmm bi ko dindi bàyyi mu ñaa njaree ko wax soo dikkee ngir bëgg a yàqu suuf si moom mel ne mel te moom tuuti fa kal ci kookee li ci des nag sama doom bi laa waxal suñ mbay ñii kooku moom yoon kenn dugg ci sama diggante ak moom ndax dama bëgg mu def ñëpp saa bay alxames fàtt ci guddi ba sedd aj mun denc ko alxames si guddi maamam faatu bàyyi may juuf ba sedd aj mun indi ko si seen daafan dara mën na nga ko def penk si Moussa yóbbu ko fa kon maag bàyyam semaine lañu rawaatee suñu wajur ak njëbul ci moom ñeent fan laa ko jiiru si Abdoulaye Fall Ndar su Abdoulaye Fall maag moom ñoo fa ànd jëbbalu takk suñu takk maag moom ci tubaab bi la si Assane Fall di liggéey mbojj ma maag moom takk suñu takk ngir ki fi nekk bu demee ma ne fi su Abdoulaye Fall ne fi moom ne fi ñoo ànd jëbbalu ci moom ñu bokk jëbbalu ci moom sëñ bi li mu bëgg mooy ak ku mën doon ci àddina képp ki kilifa su weeri feeñante na lay feeñ fii ci moom bësën nga fukk fa ne nekk ngeen ñëw yéen taalib yi ànd ak Baye Mbaye ni ngeen dégg loolu rek ni ngeen dégg loolu yéen taalib yi fu weeri feeñeeti Baye bëgg feeñ fekk leen fii Baye Mbaye fii su bët setee ngeen fas ngeen demaat bu subtee bi dikk ngeen fas ngeen demaat loolu sama diggante ak yow la dama bëgg nga jiit ñëpp Baye Mbaye mu ndaw ni nga taxee xam naa ko na jëm kanam jërë ngeen jëf